Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi. Mbokki tey la alxames tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. Mbokki tey di fukki fan ak juróom-ñett di alxames dajewut ak lim bu fàtt bis bi tam rafet na kon lépp rafet na ci lépp lu baax lu ci waay bëgg a def wala mu bëgg ko cee doxi mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeek ajjuma war a tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rakkaati gàmmu. Mbokki suba di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent di ajjuma moom itam dajewut ak lim bu fàtt bis bi mu dajeel itam rafet na kon moom it lépp rafet na ci lépp lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bés bi. Yóbbal bi mbokk yi liñ ciy waxtaane tey mooy koo xam ne buy tuur ndox day metti wala tuur ndox bi day jafe ni muy ñëwee daal du normal day dagg-daggee wala buy tuur ndox muy metti lool kooku dañ koy wax ni ko utal reenub sump nga xooj ko di naan bu fekkee maanaam tuur ndox bi day metti wala day ñëw di dagg-daggee loolu prostate lañ koy wax da ngay ut reenub sump nga xooj ko di naan saa yu sàppee rek nga xoojaat di naan. Bu fekkee nag tuur ndox bi dafa bari li muy ñëw daa bari lool da nga ciy boole reenub déemu bukki. Bu fekkee tuur ndox boo xam nag moom dafa yeex wala day metti reenub sump moo ci gaaw xoojal di naan rek incha allah. Mbokki loolu lañu indi woon ci seen yóbbalu bis bi kon ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.